Bonsoir, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Binta mécanicien def na live kookee di Adamo invité ko moom ak Pape Mbaye daal cee wax ñu déglu li nga xam ne tey wax nañ ko gars yi topp leen vidéo bi bu leen fàtte abonné commentaire wax ñu seen xalaat ndek ngeen ko gisee. ma ni li ma naroon wax sax yow wax nga ko ndax dama la naroon wax ne ko Binta mi maa ngi koy gis fan yii yëpp ndeysaan keroog live fu Kaliphone laa ko romb sax Kaliphone di wax maa ngi naroon a yéeg waaye daa fekkoon mooy tukki loolu moo tax. waaye xale bu am jom la macha allah ci jigéen xale bu am fulla xale bu am fayda ci jigéen waaw ndax moom référence la nit ñi nag xamuñu ko am jom nit ñi dañuy xool li leen neex ñu lay xoolee ni leen neex di la juger ni leen neex waaye Binta jigéen bu am jom la parce que am na jigéen ñoo xam ne tey jii ñu ngi def loo xam ne nii tey jii neexu leen neexul seeni waajur neexul seeni mbokk waaye moom bu ko neexoon mu bokk ci ñooñu waxuma la sax dem di cagatu ji waaye bu ko neexoon mu nekk agresseur dem di agressé ji wala muy jël yëfu jàmbur waaye courage bi mu am ba nekkal boppam mécanicien man moom lijjantiwuma ay comportement ak ay nangam parce que man comportement am lijjantiwuma ko fii yàlla mooy bind di defal jaamami ñu leen neex di leen melal ñi leen neex te kenn mënu ci dara li lay naqari yow ci nit ki ba tax nga di ko juger bëgg ko rey loolu moo neex yàlla ci moom mu ba ko bind ko ni mu ko neexee bàyyi ko muy dund tey Binta ni mu mel ak ni muy comporté woo ku mu neexul ba tax nga toog di ko xas wala nga ne da nga ko bëgg a rey wala da nga ko bëgg a def lu bon wala nga koy wax lu ñaaw di ko dëkkal fu mu dëkkul loolu la naqari ci moom loolu moo neex suñu borom yàlla bàyyi ko fi mu toog di dund am nday ju ko support bàyyi bu ko support dëkk ak ay magam dëkk ak ay rakkam te ku dem ba dëkk ak sa yaay dëkk ak sa baay di la jàppale di la support xam na ne nekkuloo ci lu bon te kii ku ko xool xam ne lu bon taxu koo jóg man nag lenn rek laa koy ñaan xale nga da nga jóg pour liggéey pour daan sa doole dama lay ñaan leen li tax ma yéeg da nga nekkoon di dund sa dund ni nga mel yow lan ni nga mel kenn mënu ci dara yàlla moo la ko bindee gis naa démb ñu solal la robe de mariage xaw ma maquillage la tegal la greffage confortable loo ci yaa ngi mel ni kuy taajaboo ni du sa mbir du sa look nit ki da ngay def li nga xam ne moom nga confortable lañ la solal bémb jàpp la confortable loo ci solal ni nga solu sa tenue mécanicien yi nga solu di ko doxe nit ñi xam la ci sa ndey ak sa baay xam la ci soloo ko di ko dunde di liggéey di daan sa doole li ma lay ñaan mooy réseaux sociaux yi génn ci bàyyil TikTok yi bàyyil live yi bàyyil ñiy ñëw di la interview parce que sénégalais xam nga lu mu bëgg ku ñuy wër di reetaan ak ku ñuy kokkali ak ku ñuy kaañoo soo nekkee ku feebar ñu war laa faj duñ la faj dañuy topp di la reetaan soo nekkee dof nga nekk premier degré ëllëgee ñu yóbbu la faan faj la dañu lay teg ci réseaux sociaux yi di la kookali soo amee naqar ëllëgee ñu dimbali la waaye dañ lay toog di la kaañoo di la reetaan di la naqarlu te fekk ñoom ñoo gën a bon ñoom ñoo gën a yées génnal ci réseaux sociaux yi da nga am njaboot am waajur am ndey am baay am ay rakk am ay famille génnal ci réseaux sociaux yi na nga def kenn xamul la woon fan yi passé dund nga 2021 2022 2023 2024 ba 2025 te kenn mësulaa gis yaa ngi dund ci sa sutura te terewul yaa ngi lekk yaa ngi naan génnaatal ci réseaux sociaux parce que sénégalais yi boo dofee dañ lay ràngati ba nga dem 1000 soo bañee nag sa liggéey bii ngay liggéey nga xam ne apprenti nga te nee nga da nga ci bëgg a nekk chef soo bañee nga ñàkk ko wala nga amee dépression wala nga toog sa dund bi naqari wala nga toog di mere sa bopp continuer ci réseaux sociaux yi continuer ci sénégalais yi nga xam ne xamuñu ko bon xamuñu ko baax ku ñuy kaañoo la ñuy wër ak ku ñuy juger ak ku ñuy naqaral ak koo xam ne nii ñoom dañuy bàyyi seen problème bàyyi seeni situation topp doomu aadama di loqatu nit te yow fi mu ne actuellement dañ lay loqatu ku la mën a dimbali nag ne la dimbali man boo paree jëlal sama numéro boo ma messagé dinaa am lu ma la yónnee nga continuer sa liggéey Gambien maa ngi leen di woo yéen defkatu yu baax yi ak sénégalais yu baax ngeen dimbali xale bu jigéen bi waaw yéen Gambien yu baax yi waaw yéen Gambien yu baax yi nga xam ne da ngeen numéro bi mooy 77 754 67 47 waaw yéen Gambien ma ne Gambien yu baax yi nga xam ne ci social ngeen nekk kuy yéeg ndimbal yéen a ngi koy dimbali ci suuf jël leen numéro ngeen message ko ngeen dimbali ko parce que xale bi dafa am jom te dafa soxla ku ko dimbali sénégalais yu baax yi nga xam ne ñoom it dañoo bëgg lu baax tey dimbali doomu aadama ñu dimbali ko te yàlla tax yaa ngi dégg sori
yaa ngi dégg nañ ko dimbali te yàlla tax. waaw Binta amul benn problème waaye li ma lay ñaan mooy réseaux sociaux yi nga bàyyi ko jëndal ci réseaux sociaux yi sénégalais yi dañ lay ràngati nga gën a dof dëkk la boo xam ne dañuy ñaawal dofi di ñaawal mala yi di ñaawal ñi feebar te leen ñu jël leen faj leen yow nii nga mel yàlla moo la ko bindee jàpp la ngay dem naan nangam ak nangam ay da ngay dem ñu lay maquillage ak di la poudre ku ci nekk am nga yow Mbaye keroog ba nga gisee Binta solu laal gerefaasam bu ne muut sol yére olofa mu weex tàll ñu di ko maquillé tegal ko soxu taar ba mbay mais yow nan nga jàngatee loolu. non moom elle est belle Adamo dafa am ñoo xam ne. gis nga tey jii dafa am ñoo xam ne nii yàlla moo leen ko bindee. man Binta nii mu mel amoon na ku meloon noonu suñu koñ. Médina rue 23 angle 10 Nabu la tudd bu mu nekkee xale. ba am 5 ans la commencé di fo ci ay bal di football ba mu màggee boo ko gisoon da ngay bàyyi Binta mais dafa am yoo xam ne yàlla moo koy bind Adamo yàlla du juum yàlla lu mu def rek am na lu tax lan moo tax yàlla di xëy jékki-jékki bind nit mu nekk nguunu ngaanda am kooy am data baal ma kàddu gi te loolu am na dama lay wax rek Adamo am na ñoo xam ne dañuy xëy yàlla bind leen ñu am sexe góor am sexe jigéen te pourtant nit ñi tey non man waxuma waxi jàbb si ndax moom bosam dara leer na donc noonu la yàlla di bindee nit hormone góor nekk ci yaramu jigéen hormone jigéen nekk ci yaramu góor comprendre nga yooyu sax man intéressé wu ma ndax ñi nga koy wax xamuñu ko sénégalais yi topp Binta nii ay dof lañ wéruñu xamuñu lenn ñoom jànguñu dara ñoom li leen neex la ñuy def ñoom dañuy jël place yàlla toog ci di juger doomu aadama yi ñoom foog nañ ñu ku ñu gis ñoo la gën mais man li may conseillé Binta en tant que frère te boo ko defee di nga am jàmm man day fan yii moom laa ñam gis nga ma man sama TikTok ba delete naa page yi génn naa ci réseaux sociaux yi maa ngi toppatoo sama soxla tey laa gën a am jàmm nekk ci sama salaam parce que boo nëbbatoo laqatu génn ci bëtu sénégalais yi sa wërsëg day gën a yokku sa jàmm gën a yokku sa teraanga gën a yokku yow nag toogal fii ñu teg la comme benn petit papa Noël di la yóbbu ci salon yi di la maquillage ak di la poudre naan la ndax am nga farak am nga gel ak ndax nii nga nangan da ngay xëy amee dépression parce que sénégalais yi dañoo amee dépression ba pare sénégalais yi dañoo dépressé ku leen di ku ñu wàll ci dépression gi la ñuy wër te yaa ngi liggéey di concentré ci sa liggéey da ngay dem ba boo tiimee oto jàmbur war a dugal bulon da ngay jël bulon ba dugal ko ci pono bi parce que dépression bi la sénégalais yi teg di nga dem ba commencé toog ñàkk sa concentration bi nga amoon ci sa métier bi nii la yàlla bindee nii nga mel kenn mënu ci dara robb yi ñu lay solal mën nañ la indil problème parce que sénégalais yi dañoo dof de bis boo solee robb ba takki garafaas romb ci benn koñu dof dañuy foog yu rafet la yére yu baax la yu jongama comme salon bi ni ko mag dama ne comme que mani sénégalais yi wéruñu tey Binta mën nañ ko solal robb wala mu sol gerefaas wala mu commencé di sol kii ak Binta ni yaram bi góoree ak baat bi Binta romb ci koñ ay xale yu góor dogaale ko dóor ko bu muy bëgg a dee foog ne góor la buy def yëfi jigéen Sénégal wiruñu li may wax naa ko gën a xam te xel ko mi xam ne li maa wax yow sa jëmmi bopp xam nga li may wax tey Binta mën na sol xëy rek sol lu yëre jigéen takk gerefaas solu robb di dox koo xam ne xamu ko mosu koo gis mosul dégg kuy Binta romb ko ci mbedd muy dox rek mu ne ko góor jigéen dóor ko pes te Sénégal balaa ñu lay xool ndax góor nga wala doo góor fekk na dee nga bala ñuy xool ndax sàcc nga wala sàccoo yen nañ la ay xeer ba nga dee lu leer laa lay wax lii moo la jàpp lii nga dund ba toll nga toll continuer sa dund gi lii lenn moom am intéressé na ma ci say wax am nga diine yaa ngi jaamu yàlla yaa ngi jàng alxuraan continuer ci loolu ki baax ak ki bon yàlla rek moo ko xam li waral lii yow mënoo ko tontu sa bopp yow li tax nga mel nii yow xamuloo ko xamoo raison bi yow li tax nga mel nii mënoo ko tontu sa bopp la question le pourquoi c'est Dieu qui peut répondre ce pourquoi yàlla rek moo la mën a wax li tax nga mel nii yow sax xamoo ko Mbaye Binta nee na nan nag li ma lay conseillé lii la Binta nee na day waaw Mbaye Binta nee na day commencé di sol ay crop top takk ay binam aj gardam waaw loolu la jigéen la nag bés boo solee crop top ak nii nga mel Binta man ba ma la njëkkee gis man góor laa la tegoon barke alxuraanu karim man xale bu góor laa la tegoon parce que ni ngay waxee ak sa kanam ba lépp man gisuma ci yow dara jigéen te loolu dafay am yàlla muy Adamo
xanaa xamoo da ngay gis alxuraan ñiy waaraate ci boppam dañ koy wax ñu ne am na xale yoo xam ne bu leen seen waajur yi ëmbee suñu tëddeewee côté gauche kese defe naa côté gauche wala jigéen parce que bëgguma juum nee nañ jigéen la ñuy nekk suñu tëddeewee côté droite kese nee nañ góor la ñuy nekk xaw ma nag damay bañ a juum waaye ñu ne bu demee gauche dem droite day nekk jigéen nekk góor xaw ma xam na daal nuñ ko expliquer ci affaire alxuraan mais dama lay expliquer Binta actuellement ni mu toogee nii Adamo nii gis nga ko yaa ngi jàkkaarloog moom nii tey bu xëyoon tey parce que lii dafa yàgg ci moom nii la màgge nii la dundee te xëy rek ne ko jëndal ci li bàyyil nii soppeekul melal nii del sol robb du ko jàpp tey mën na xëy tey sol robb wala mu sol kii romb marché Sandaga wala mu romb marché Colobane benn bawal wala benn kawlax wala benn njaareem dof yu jóge ca village yu romb ko rek yan ko ku ñu wax rek mu naan ne am nguur jigéen la dama lay wax de ñu dóor ko ba muy bëgg a dee avant muy taxaw naan jigéen laa di wane ay weenam ak ay yëfam dina fekk gaañ nañ ko nii nga mel nga ko continuer sa liggéey bàyyil réseaux sociaux yi man nag maa la ko sàngoone bi da ngaa jàpp waaw def ñu ni mën a jamono ji warul mën a sol crop top ak robbam bu baax takk ñaari bin nanu bàyyi jàmbul sol crop top taxut a baax am na ñoo xam ne ñu ngi sol ay robb ñu ngi sol ay bin te ñoo gën a bon Binta demuñu wuti liggéey bindu wujji ñi mindaan demuñu ji raxasi bool ñu ngi dem yor seeni carte di jaay seeni bopp ñu leen ko autoriser ci biir Sénégal police bu leen rombee du leen taxawal police bu leen rombee du leen wax dara da leen naan ana seen carte ñu joxe carte bi wane ni ñoom ñi ngi dem hôpital ñu leen di seet ñu alaaw leen ñuy jaay seen bopp di cagatu kii nag jaayul boppam jaayul deram fekkuñu ko muy tux yamba fekkuñu ko muy jaay yamba am na ñoo xam ne dañuy taxaw ñu leen di filmer ñu naan man maay jaay suus bi wala maay jaay gens bi wala maay jaay sangara bi wala man maay def nangam mais Binta dañ ko filmer mu ne mécanicien la man jom ji mu am moo ma neex ci moom jom jiñ ko fekkee moo ma neex ci moom ci jigéen nekk mécanicien di liggéey gëm boppam solo du li ñu war a juger ci doomu aadama gis nga fi yàlla di juger doomu aadama du jëmm du solo yàlla fi muy juger doomu aadama nit mënu faa yegg mooy xol tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog di solo yiw wala ñu nekk ay soxna wala ñu nekk ay sëriñ kilifa yi wër leen xale yi nit ñi di jébbalu ci ñoom ñii di daanu leer di leen jox lu ne te Binta leen gën parce que boo demee yàlla def na ci Binta leer goo xam ne defu ko ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di sukkal di leen raamal ki baax ak ki bon yàlla rek moo ko xam mbir mi du ci solu mbir mi du ci melokaan mbir mi ci xol la xol bi mooy ban xol nga am yow ci suñu borom parce que tey fi yàlla jugé nit mënu faa egg mooy xol bi kenn xamul ndax Binta tey yàlla bind na ko nii biti bi nekk lëndëm waaye biir bi nekk leer parce que yàlla day bind leer ci biir lëndëm waaye day bind lëndëm ci biir leer loolu li muy firi mooy comme da ngay gis tey benn Binta nga ne nit ku bon la jëmm ji lëndëm fekk yàlla def na ci moom leer goo xam ne ni tey yaa ngi gis koo xam ne mi ngi toog nit ñi di ko sukkal di ko raamal ñi ngeen naan bu dee mooy yóbbu nit ñi àjjana fekk yàlla def na ci moom lëndëm boo xam ne nit ñi xamuñu ko chaque jour nit am déception ci nit nañ waxante dëgg Binta li ma lay conseillé man coow lu ne li ma fi tëggoo ko fi li ma fi defoo ko fi man xam nga ma maay mbaaya boo ma déggulit xam nga ma bàyyi réseaux sociaux yii nga concentré wu ci sa liggéey TikTok bii doo ci am dara vidéo yi ñi lay vidéo duñ la ci fay doo ci am dara da nga ciy def loo xam ne nii wala ñu wax la ci loo xam ne wala nga jaar fekk sénégalais yi loo xam ne da ngay toog un jour di ko mettitlu continuer sa liggéey toppatoo sa soxla am nga sa yaay am nga sa papa yaa ngi dëkk ak say mbokk ak dëkk ak say waajur fa ngay liggéeyee fonk nañ la respecté nañ la jox nañ la cër bàyyil TikTok bi boo mënee supprimer sa compte nga supprimer ko wala nga def ko private nga continuer liggéey toppatoo ji seeni soxla bàyyi sénégalais yi demuñu ngaay dikkuñu cënd kaa rek la ñuy wër ak problème ak ku ñuy reetaan ak ku ñu jàppee golo ak ku ñu jàppee dof da ngay gis nit ku feebar wala mongol wala nga gis ko koo xam ne nii nit ñi dañ lay fonk bu doon dëkku tubaab bi dañ lay fonk wala lafeñ wala gaana wala nit koo xam ne dafa judduwaale am laago nit ñi war la téye sénégalais yi dañ lay jël di la tàccu di la partager di la reetaan di la kii ba boo juree doomu handicap biir Sénégal sax da ngay am kersa da ngay rus parce que da nga naan nit ñi dañ may kaañoo dañ may reetaan ndax sama doom ji xamuñu doomu aadama fonkuñu valeuru doomu aadama fonkuñu valeuru mbindeefu yàlla yi looloo tax yàlla def leen nii ñu mel yow nag demal nga toppatoo sa soxla soo ko déggee nag tey le 13 décembre gii tombeek sama at bésu anniversaire bés boo ko déggee di nga ne Pape Mbaye du nit la ma waxul lépp dégg naa ko waaye bés boo deful li ma la wax nga topp réseaux sociaux yi barke alxuraanu karim di nga toog fu kenn nekkul nga wéet jooy te doo ko yëg sénégalais yi baax
xel comme nuyu naa la Adamo Binta boo paree nga message ma ci sama TikTok nga jox ma sa numéro. man dinaa la am pare maa lay woo man ak yow ak Binta waaw. ata bi xel comme business. waaye na bàyyi waaw jërëjëf. Mbaye siyaar naa la di siyaar. maa la raw ma chérie dama tukki nii waa. ok waaw da ngaa tukki waaw di siyaar Binta sama doom mu Adamo ngalax gi ngay naan moom. parce que biir bi du daw yow it yaa ngi naan rek. jeex na sax kii la. ah war nga ñoo dimbali de ngay jorox rek. waaw Adamo tey defati nga lu am solo lu Sénégalais yëpp bëggoon laaj nga nag Binta tey gis naa beneen Adamo mooy nit boo xam ne gis na rakkam mu considéré ko ci li mu nekk malgré que bëggoon nga xuus mais xam nga ne Binta xale la am na question yu bari soo ko tegee di nga ko lor di nga ko sonal àttanu ko te ñëwaat na ci sax moom parce que résumé na ko ci ni mu gën a gaawee ba ci togg boobu mu doon def boo déggee ni mu waxee rek moom wax na ko si ay biir waxam man topp naa ko ci ay live yu bari soo waxee danaan man mënuma xool nit cela veut dire que moom nitu kersa la mais Binta am naa benn question pour yow mécanicien yow dafa nekk ci sa xol nga bëgg ko def ko wala da nga ci am idole wala sa waajur yi ñoo la ko tànnal métier mécanicien. non kenn kiiwu ma ko kenn tànnalu ma ko man moo nekk sama xol ma bëgg ko rek. sama xol la nekk moom ma bëgg ko kenn tànnalu ma dara maa ko gis rek mu nekk sama xol tamit mu neex ma bëgg ko. léegi gisoo benn jigéen boo xam ne moo ko doon def tamit nga ne kii moo tax mécanicien neex ma. ankay. waaw am na ñoo ci topp. kenn laa topp mooy doomu yaa xam ci am boobu maa ngi nekk xale bi jàng arabe chaque jour chaque ngoon daal dama daan romb chaque ngoon mooy romb sol tene benn jour ma ne waa yaay xale bu jigéen bi neex na ma sama ne ah mu romb la de boo góorgóorlu de def ni def mu romb la ma ne ko nag fekkee yàlla may gudd fan def man tamit may liggéey si laat booy séeréer ku nekk Jurbel chaque ngoon tamit ñuy daje di romb mu naan ñu naan ko am nga deuxième ku nekk nii mu ne ma chaque jour mu ne bul découragé chaque jour mu ne bul découragé affaire yooyu nag ci laa dem nag ci laa ñëwee Dakar 2018 laa ñëw Dakar sama jigéen loo bëgg la man ko naka laa bëgg a kon ah fii ay camion bi nekk ma ne ko dama dem liggéey am na ci amul góor amul jigéen loo nekk loo gëmlu nag yàlla defal jàmm. léegi nag xam nga Binta lan moo tax ma laaj la question boobu dafa mel ni man mii tey su may wax nii am na loo xam ne su ma góorgóorluwul woon su ma duggee fii ñu bari dañ naan ma sëñ bi siyaar naa la parce que sama baat noonu la mel naturellement tey su ma la woowoon su ma yeewoon rek wala téléphone doone mukk jigéen mooy wax ak yow mais dama ci góorgóorlu ma amaat ko yi nag yàlla natt ma ko ma am ko sama njaboot Binta comme ni nga mel nii mais dama ci jàpp nag xare ci veillé ci parce que li tax ma laaj la ndax dafa am koo ciy roy kooku nga ciy roy noonu ñëpp xam nañ ne jigéen la liggéey na métier mi moo xam réussir na ko wala réussir ko mais yow moo tax nga gën koo bëgg moom moo la ci gën a influencé pour nga ne man mécanicien laa bëgg a doon mais terewulee nekk na jigéen mi ngi def yëfi jigéen ça veut dire que Binta su xëyee 8 heures lay xëy 20 heures lay wàcc soo ñëwee ci kër gi sangul ba set Binta léttul say renversé yoo xam ne dañ ko tàllal loolu nag dañ la ciy dimbali comme ay yaay parce que man nee naa la man dama am ci sama njaboot boo ne njaboot nag nekkul li nga jur kese man dama am sama njabootu bopp koo xam ne comme ni la yàlla def nii noonu la ko yàlla def daraan def fu karaw gi sëqee dafa bëri karaw day dem watu ji mën a déedéet du noonu demal nga léttu ji jamono di dox ba gis nga tey bu doon xeex ak ay góor Adamo mën na dóor ñaari góor mais dama ci jàpp bu baax nag veillé ci bu baax Binta gis naa sa ay vidéo mu mel ni événement la mais aba sonso nga ci sol benn bi wala boog mooy yëre góor yi nga xamante ne mooy ànd ak nekk 3 quarts yi ànd ak tuba yi beneen bi ci des yaa ngi ci sol sa ñetti abdo mooy ñetti mos yooyu nga xam ne fii ni ñu ko xamee nii dëggantaan góor ñi la ñuy gis ñu koy sol Binta man dama lay ñaan en tant que yaay nga góorgóorlu comme ni la ko Adamo doon junjee parce que nag bëgguma la wax loo xam ne daf lay vexé maanaam bëgguma la wax loo xam ne da lay gaañ parce que damaa jur mais comme ni la ko Adamo bëggoon a waxee soo xëyee 8 heures ci suba bu 8 heures ci ngoon Binta mécanicien nga mais boo duggee ci biir kër gi nekkal Binta bi nga xamante ne nii tey bu fekkee yaa ngi doon préparer live bi ak li nga xamante ne sénégalais yi nag bu leen bàyyi parce que dañ la bëgg sa compte TikTok bu ko supprimer parce que sénégalais yi dañ la bëgg wuudee nag matul seede ci bay wopp ndax lu mu wax rek ñu ne der baa tax mais Binta soo góorgóorloo ci sa bopp tuuti di nga réussir sa métier di nga nekk femme di nga nekk femme bu am valeur di nga nekk femme boo xamante ne parce que métier bii ngay def nii du pour la première fois yow rek nga koy def BRT bii man gis naa jigéen di ko dawal man gis naa jigéen boo xam ne nii ci kaaru Dakar dem dikk yi yàgg na temps sotoraak
moo ko njëkk a réussir fii di ko dawal avion yi gis nañ jigéen ñi di ko dawal amul métier moo xam ne dañ naan lii métier góor la du métier jigéen loolu amul c'est faux et c'est archi faux kenn mënu la conseiller que Binta demal nga léttu ay mees di dugg ci suufu oto yi déedéet te man barki dem bi ma la gisee nga def prix sax dama am lu ma naqare xam nga lu tax man xam naa ne boo demoon tey bay soppeeku di nekk jigéen dëgg Binta yow nit kuy muuru ngay nekk doo nekk nit koo xam ne da ngay def ay greffage beneen bi ci des nag mooy ñooñu di la xëcc di la yóbbu ci yooyu noonu bu ci dem à 100% parce que yow nekkoon nit boobu mais soo góorgóorloo tuuti nga jàppale sa bopp comme li la aada moo doon bëgg a wax soo wàccee mën nga sol sa t-shirt mais mën nga sensé sa tubay nga sol sa tubay yooyu ngeen di sol waxuma ay njimba xaawat ak li la aada moo di imposé man yooyu du ma la ko parce que sama doom yi duñ ko sol du ma nangu ñu koy sol mais mën nga sol sa t-shirt sol sa benn tubay boo xam ne parce que tubay yu góor dafa am tubay yu jigéen dafa am de même que parfois nga sol sa ay chemise 3/4 yoo xamante ne nii du la yàqal dara fii nga toog tey di live nii Binta man su fekkoon dama nekkoon ci sa wet nga ñëw dama naan la dindil kap bi nga ne ma nu may def ma ne la jëlal fulaar nga takk sa bopp bi comme genre yaay faal day rafet te da lay xaw a jàppale ci benn style bi sénégalais yi amuñu lu ñuy wax ci yow parce que li nga ëpp ci li ngay wax mooy damaa bëgg a teral sama yaay damaa bëgg a teral sama papa mais teral sa yaay ak teral sa papa nekkul ci sa comportement comme ni nga ko waxee mais jàppaleel sa bopp ñu jàppale waale la style bi nga bëgg a def tey jii bi ñu la bëgg a yóbbu boobu buñ la ci yóbboo du baax comme ni ko Pambaay waxee yow buñ la solalee ay robe may këb la tegal la greffage du yàgg ak yow mais buñ ne la Binta yow renversel sa bopp bi bàyyil sa karaw gi mu sëq ngay dem di ko létt sa ay renversé yu tàlli góor ñi dañuy léttu mais suñuy nekku ci loolu ñun en tant que jigéen bi ñu gis tey moom la ñuy waxaat nga xamante ne tey leer na ma ne Binta mii mat na jigéen lépp lu jigéen di xam fi mu ne nii su fekkente ne moyut tey ku ko joxoon borom kër mën na laa jox doom parce que li jigéen di am mat jigéen am nga ko te yaa ngi koy gis comme ni ko jigéen ñi di gisee kon jàppaleel sa bopp ci lenn soo wàccee nga xam ne yow Binta nga su événement jotee nga am sa ay yére jigéen comme ni nga ko waxee bañ nga ko ba nag yow nee nga amoo xarit yow sa mag rek mooy sa xarit man dama la bëgg Binta barki Serigne Saliou li bëgguma la sax wax yenn wax yi te pourtant yàlla xam na ne ki may wax nii ci sama njabootu bopp gi nga xam ne am naa ko mu jege ma lool dama ci sonn aadamoo gis nga ñaqam maanaam ñaq rek bu ko defee danga naan góor moo ma romb tellement que yàlla moo ko bindee noonu loolu kenn mënu ci dara comme li Binta di wax ci boppam am na loo xam ne yàlla moo ko bindee mais góorgóorlu nga jàppale sa bopp su yu mel nii amatee aadamoo di la invité yow tey boo musóoru woon kenn du ne la góor gi musóoru na dañ naan gis nañ Binta tey ji mu jël fulaa takk ko ci boppam man moo ma gënal kap bi man Binta soo dindi woon sa njoñ yi tey nga peñe sa bopp bi ba mu yegg nga fexe lépp sëq nga di ko léttu ay renversé dem di liggéey man moo ma gënal te su ma nekkoon ci sa wet loolu laa lay conseil man Binta tey boo ne ma woon ndax ma jëndi greffage ma ne la bu ko def léttul sa ay écailles yu sew wala nga dem léttu sa ay laay takk sa bopp jël sa kol muur parce que yow style boobu nga yor loolu nga ñu wax te loolu la ñu gëm mooy damaa bëgg sama yaay waxtu julli jot ma julli jànguma français tuuti alxuraan laa jàng te yaa ngi koy pratiquer damay dem Touba su may dem damay jël sama robb kolu comme jigéen ñi kon xam nga ne loolu mooy sa style am na jàllaabe yu rafet yoo xam ne tey boo ko doon sol tey jii ngoon jot nga wàcc rek sol ko toog comme ni ngay fréquenté noonu sa mag yi dangay dem ba sa yaram da koy tàmm te yow yaa ma wax ci sa làmmiñ Binta ma dégg nga ne yow bëgg nga nekk yaay bu ëllëgee bëgg nga uuf sa njaboot kon ça veut dire que bëgg nga am borom kër lii nga bëgg lépp nag di def lii du la tee yow nga am ko du tee nga teral say waajur du tee nga nekk yaay du tee nga nekk femme parce que yow Binta fi mu ne nii ak lu mënta xew rek góor moo mën a laxas góor rek ñëw jox la ne la Binta laay ñaan ak lu mënta doon rek même su la ko mbaaye di wax naan la tey nga sol yére ñu dab la sànni la xeer ak dóor la dañoo dof ak dafeewuñu noonu parce que gis nañ la nga bënn say nopp def ci sa ñaari jaaro man comme li daal Pambaay daloon na man bi ma la njëkkee gis ñu naan jigéen la day daan dooleem man abonné woon naa ci yow mais yàlla xam na ne góor guy liggéey laa la tegoon mais nag nañ la dimbali nga dimbali waale sa bopp dina la gën a aider gën la jàppale internet bi nag bu ko bàyyi parce que da nga fi ñëw fekk fi say morom fekk la fi nit ñi bëgg la fi te yàlla tax ñëpp dañu am yërmande ci yow kenn bëggu la wax lu la naqari soo ko xamee ak soo ko xamul sénégalais yi duñ la xas maa ngi dégg nag Pambaay naan la nga bàyyi sénégalais bul bàyyi sénégalais parce que sénégalais yi nga am sénégalais ñun yow la ñu am bëgg nañ la ñoo la jur sopp nañ la considéré nañ la comme suñu doom ñu ngi dañ lay ñaanal réussite totale kon bu ñu bàyyi parce que duñ la bàyyi Binta sénégalais kenn xasu la yow yaa ko waxal sa bopp yaa ne aada moom mosoo génn nit naan la góor nga wala jigéen nga kon xasuñu la am na loo xam ne yàlla moo koy soob bindee ko jaamam bi mais comme li la aada moo doon junj da ngay góorgóorlu tuuti nga def effort nga jàppale sa bopp yàlla dina la dimbali sénégalais yi bëgg nañ la sopp nañ la jur nañ la considéré nañ la te ñoo ngi lay ñaanal sa loolu ngay ñaan yàlla na la ko suñu borom yàlla defal mooy nga teral say waajur
ci barki nant bi ci barki salaatul faate